mais grand baax mais na mën naa la Vito démb rek man lay laajte. Vito mënoo dëkk si kër gi 6 mois doo ma fay sama location loolu moom mënul nekk. franchement parler man mënatuma dëkk ak yow quoi. non mais xaalis bi laay jëlee nii grand. xaalis bi ngay jëlee nii d'accord léegi dama jëlee xaalis. mais grand xaalis bi 6 mois kay boo xaalis bi 80 ans. xool grand baax xool regarde xaalis da leen di jox ngoon ñu lekk duñ leen jox lu naan man franchement kër gi jaaxal na soo delloo si ñoom. waaw kay yow laa la xaar léegi lan moo tax déglu lan moo tax nga gis samay appel man leer na ma ne gis nga ko parce que yaa ngi doon communiqué lan moo tax rappelé sama oto dafa paan lan la lu xew. yow sa oto mu si panne la dëkk 10 minutes ma la laajoon moom laay xaar. Elle, c'est la sœur de Bakary, Ouli Nerman. yow loolu la soo ma ko joxul kan moo ma koy jox kan mooy sama mag. xool ma foto. Ouli rêve de devenir une grande star de la musique quand même sénégalaise. nekk benn artiste boo xam yaa ne ma ko war a xamoo jox dara. soo ma ko joxul kan waa Bakary. Mais pour Bakary, day rêve rek. ça va toog leen ça va madame ça va na nga def. ñu ngi tax ba jàngiwuñu tey. lu ñuy jàngee fayoo seen école. fayu mu seen école yow barki démb jox ma la xaalis école pour nga dem fay. moom laa jëndal xale yi ay yére. ndax li mu deful planning te maam xujje itam nee na Bakary amul benn yërmande. doo ma tontu lii moom du may def Bakary yow da nga wax yow da nga xaar. Bakary yow Bakary lii lan la te soo ba tey maa ngi lay woo téléphone mënoo fexe ba jël lan la lu xew mbaa jàmm. sama oto moo paan yaay. yaa ngi taafantalaayu de. yaay sama oto moo paan yaay dama nekk ci ay jafe-jafe fu mu toll nii lan la. yow laa doon xaar jox ma dem ci xew ma. ban xew encore. sa xew tante Ndeye Niang bi tey la di. mère Yama bu demul xew dafa jóge xew wala muy waxtaanee xew. dem xëppante ji acide. xëppante dem ndawtal gu duun. yow yaa tal ndaw. jox ma gaaw ma dem ba. boo wàccee di nga romb ay màdd gerte caaf maye nga ma ko sax ci may waxee yow nga dema sànni loxo sànni loxo moo des sama diggante ak yow sa fin du mois dina am li ko may da ngay nekk ci kër kenn ma jàppale léegi lii ba kay même yaa ngi nii bu ñu ëmbee dañuy def ay shooting ànd ak seen jëkkër yi ñu téye nii seen biir man nga may romb mel nii yow bu dafa la jéppi yow yàlla kat jeeg na takk feri mel nii jeeg bii sëy na takk feri toll nii. billaay lii may jur bu la diroo wee ma xam ne doo nit yow xanaa xamoon sa tante Ndeye Niang moo xewle ma war a dem fayu ko ndawtalam ma lay laaj enveloppe bu duun nga war ma koo jox ma dem di defante ji may géwél yi ndawtal sa tante ndawtal loo xam ne du ko fante ndax damaa yàggale ngay dem studio yow nga bëgg enregistré loo sax am loo fay. daj naa fi xiif daj naa fi mar daj naa fi rafle dëgg la nag yaa ngi nag waaye tey bisu tey da cee raw ndax nag sama nawle moo xewle nag ma war a dem nag fayu ko ndawtalam waaw kay loolu waaye man yàlla xam ne yàgg-yàgg ba li ma bëgg mu koy xuj day xëy wasi ma waye de noonu la may def buy daw deuxième soo ba ngoon jot sax bëgg naa man moo ma gën a ma dugal ci ñàkk fayda yii nii waaye kooku kan la lan la mu ne puso mais grand baax wata yàlla taxawal maxa déglu ma. Maxa mooy jàll boutique bi si koñ bi du maye du sarxe du lebal waaye famille Bakary rek ko jàll. weer bi passé amel nga ma 60 000 fayoo ma ko. dëgg la amul dëgg la omo eau de javel ak moom jël nañ ko ko. bul ma xool dund jànq laa fi dund écouteur 1500. samay écouteur daa yàqu. ñaari boisson yu set. Bakary damaa amoon ay gan loolu moo tax forote 1000 francs. sama oom yi ñooy metti Bakary te Bakary jox ma dem sabar ga commencé na dimbali ma paquet cigarette bii diñ ma ko fay tey balaa maa génn. gis nga man sama patron day ñëw suba day def inventaire il faut nga jox ma sama xaalis mu mën a dem sama yoon sinon du ma génn kër gi tey. maxa dimbale ma maxa non maxa sonn naa maxa man benn góor laa ci kër gi maxa man courant maa koy fay ndox maa koy fay xar yi maay xont internet bi ñuy tiktokee ci kër gi maa koy fay jàngu xale yi maay fay sa moteur yi nee na panne bàyyi ba dem mu may xaar garage ba mais maxa lan nga bëgg nag maxa taxawal comme da nga nekk ci ay problème ak yooyu maxa bul def lii maxa lii avant bu ma lebati yow amoo benn jom maxa day leen fay bor maxa ci valise bi laa koy dugal Bakary yaay xew ma ñeenti junni yi dama ko naan ndawtale junni bi jox ma paas ci yaay déggoo xew ba commencé sabar yaa ngay dóor rek baal ma daw ko ñëw gaaw kay mais wuli koo yërëm 10 000 la. franchement non jàmbaar yow non man sama waay nga wuy ma déglu rek damay dem maa ngi lijjanti xaalis 6 mois yëpp laa lay fay tey ma xam nag dafa juum paquet cigarette bi waxuma ko woon mu def si sa kayit dégg nga mais pardon mais grand bi al ma taw yi ma def 15. mais putain fatigué ma putain mais putain franchement
Catch ma merde Vito. Come on. Bu ngeen ko bëggee. Ñu defee ko noonu rek.